incha allah. reprendre ko. waaw mooy ma ne képp koo xam ni bëgg na màggatale ay bët léegi ngeen baal ma nag waaw léegi sama olof yi léegi moom dafa Casamance léegi. wala olof Casamance. parce que 23 ans maa ngi Casamance ak Guinée waaw loolu moo tax. waaw ma ne képp koo xamante ni bëgg na dem ba nekk mag am ay bët yu leer nañ incha allah bu jullee diggante ñaari garabu ngeer incha allah ñaari rakka bu ci jullee incha allah dina dem ba nekk mag incha allah te dafay gis ay vision yu leer incha allah waaw boobu mooy benn ci bi may joxe ci wàllu kii ci wàllu protection ci ci ay bët. waaw ma joxewaat boo xamante ni encore maa ngi ko jëlee ci Baye Mali Mandiaye sama papa bu baax nee na tamit képp koo xam ni bañ na paralysé dans sa vie ci àdduna incha allah dafay bind inna ba at sha ci juróomi baaraamam nga bind fi inna ba at sha inna ba at sha bu ko bindee ci juróomi baaraam yi incha allah du paralysé mukk incha allah dans sa vie waaw loolu am na solo lool incha allah képp koo xam ni itam am na les feebaru bët yaa xam ay bët yu jooy wala bët yu xonq wala bët yu xasan wala bët ak lu ci mën a nekk am na loo xam ni na ma mbokk yi baal am na ñoo xam ne dañ ciy liggéey di ci am daal teraanga mooy léegi zam-zam bi moom nga jël nga jàng ci bu la neexee nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaari yoon bu la neexee nga jàng ci fa kashafna anka ghita'aka fa bashiruka yawma hadid juróom-ñaari yoon nga jàng ko ci zam-zam bi di ko tuufoo lépp luy jàngoro bët bu dee dafa xonk bu dee dafa xasan bu dee day metti bu dee day jooy lu mu mënta nekk incha allah boo ko defee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah dina wér jox naa ko nit biir Casamance yàggul dara balaa ma ñëw ni mais même pas une semaine yàlla dogal na mu wér incha allah maa ngi nuyu sama mbokk yi waa Casamance yépp te itam di sàkku ñaan ci doomu aadama yépp ñu def ñaan dolli ñaan waa ci Casamance incha allah moom jàmm incha allah ak dëkk yu ko wër yépp incha allah waaw ma ñëwaat encore ci galan yii ma indaale encore ngeen bàyyi ci xel bu baax galan yii moom yu bees la nee na bii moom doomu aadama bu ko takk nit ku la liggéey incha allah dina dellu ci moom waaw galan waaw galan yi moom maa ngi koy doog a indaale waaw yi moom am na fi tuuti mais bariwul noonu parce que yi moom pour am ko yombul waaw yii moom képp la liggéey façon liggéey bu mënta doon incha allah liggéey boobu dina delluwaat ci moom incha allah te bu la bàyyiwul nag bakkanam mi ngi ci xotti gerte lu mu gis moo xam incha allah bii nag moom mooy champion ci diabète faj naa ci nit koo xamante ni demoon na bay jël les perfusions waaw te ngeen baal ama ci magam grand marabout la bu ñëpp xam fi ci réew mi yàlla dogal na ci kàttanam ak mbaaxam bii moo koy faj macha allah même kuy utiliser ko perfusion lu ëpp 20 ans bii moom dina ko faj ci kàttanu yàlla bii moom dama koy junj mais dama ko joxe de waaw doom bii la ñuy woowee doomu fanta yi ni bii dañ ci suulal kër bii dañ ciy faj tamit rab mais man pour l'instant dugguma ci wàllu rab waaw damay wax lu leer amaguma ci ndigal doonte ni am naa ay yoonam ci waaw ci wàllu garab ak ci wàllu alxuraan yépp mais
amaguma ci ndigal pour dugg ci wàllu woowu waaw bii daal le bëri na njariñ lool dina ibbi dina faj dina aar te itam bii encore ma leeral leen ci lenn képp kuy uti garab képp kuy gasi garab na ngeen koy am bii moom kenn waru ko manqué parce que garab yi même tam ku yor kër lii moom test la képp ku yor kër war na ko essayer ci bii maanaam booy gasi garab da nga koy jël nga gas ko daal di koy gas moom ci taatu garab bi daal di koy suul samp ci benn bant nii boo ko suulee ba pare nga bàyyi ci benn bant boo demee ba suba incha allah boo ñëwee boo fekkee après ñu kii bi suulee ko doom bi nekk ni ci kaw mooy bul laal mooy garab googu am na ku fa dëkk bàyyi mais bu nekkee ni dangaa ñëw nga fekk kii doomu fanta bi nekk fi ci biir moom gasal même boo jëndi kër c'est lii valable na ci parce que am na kër yoo xam ne nit ku ko jënd buñ ci deful ñaan bu ci dëkkee ou bien balaa moo ci dëkk sax dina dee dama jaar ci digg bi pour nit ñi comprendre boo jàngalee da ngay jaar ci digg bi képp ku jëndi kër wala képp kuy gasi garab am na garab yoo xam ne ñi koy gas foofu lañu jaaree jëlee ay jàngoro yoo xam ne yu kenn xamul lan la wala nit mun na jënd kër daal di ciy dëkk ou bien balaa moo ci dëkk mu dee mu faatu loolu ñàkk xam la balaa ngaa jënd ci kër lii boo ko gasee digg kër ga nga gas ko daal di koy suul teg ci bant muy repère bu subaa boo ñëwee nga fekk kii bi nekk ni ci kaw mooy demal nga ut ci ñaan nga xam ni am na lu dëkk foofu ci kër gi mais bu ñëwee bu subaa boo ñëwee nga fekk kii bi kenn suliwu ko mooy foo amul benn problème mais tam du tee tamit nga ut ci ñaan mais loolu mooy wane ni rab dëkk na foofu booy gasi garab encore boo ko fekkee encore mu génn mooy garab googu bàyyi dama ci beneen garab parce que gis naa garab goo xamante ni sax dañ koo daaneel garab bi jógaat loolu moom gis naa ko parce que man géomètre la man topographe la gis naa lu nekk fii moom ci àll bi macha allah boobu côté Joal la mais bii la ñuy wax doomu filao bii nit ñu bëri dañ cee xam ci faj bëñ buy metti waaw bii dañ ci ot lu toll ak sëkk moom ci loxo ni daal di koy baxal bàyyi ko ba mu nugg après nga koy galax ndikoo nga koy log daal côté bu muy mettee loolu tam dina ko faj ak pour bëñ buy metti mais ma dolli waat ci am na benn muxaddamu lay tijaan boo xam ne am na lu ma ci jàngal mu ne ma bii képp kuy tukki incha allah wala yaa xam fooy dem daal boo koy def incha allah dugal ko ci sa poche incha allah doo mosoo def accident yaa xam yaa ngi ci bateau yaa ngi ci avion yaa ngi ci train yaa ngi ci oto yaa ngi ci vélo yaa ngi ci scooter ainsi de suite lépp luy moyen de transport rek incha allah diñ ci am jàmm incha allah yàlla dina la muccal ci jàmm incha allah beneen bi encore mooy jaabere tey moom indaale ma ko sax waaye daan naa ko indi jaabere ku ut benn doomu jaabere bu ndaw ko comme exemple nii nga jël ñetti puso daal di ko ci jam ni ëwee ko def ci tuuti jinjeer waa jinjeer ëwee ko benn morceau bu xonk daal di koy dugal sa poche même boo dëggoon miin incha allah du jóg même encore doo def benn accident incha allah yàlla dina la sàmm ba nga ñëwaat ci jàmm waaw am na tamit beneen yoon boo xam ne ñu waa ci xam-xam la boobu tamit ñu ngi koy woowee dem dikk mooy pour suñuy mbokk homme de tenue yi nga xamante ni ak ñuy tukki tamit bitim réew jàngale naa ko ci daara Médina fële daara boobu may jàngale moom moo nekk nii lii moom dinaa ko bind sax beneen émission bu gën a leer
bii moom ñëpp ko war am ci kër yëpp la waroon am newoon naa sax dinaa ko bind bàyyi ko ci daara ya képp ku ko bëgg nga ñëw ci professeur Leye Yatma Niang wala Monsieur Diong pour nga am ko ñëpp ko war am bii moom pour sa njaboot am nañu pour ñuy sàcc xale yi képp ku koy def nga xam ni da nga koy taf moom ci ëtt bi da nga koy plastifier daal di koy taf moom ci ëtt bi fépp fu sa njaboot dem incha allah dinañ ñëwaat ci jàmm yaa xam dañuy tukki bitim réew yaa xam dañuy jàngi école yaa xam fu ñu mën a nekk lii la ñu woowee dem dikk même kuy dem guerre sax incha allah bu ñu ko wanee fépp fu mu dem dinañ ñëwaat incha allah ci jàmm képp kuy tukki tamit wala képp kuy dem jàngi wala liggéey tamit fépp fu mu dem dinañ ñëwaat encore ci jàmm sama émission bi macha allah neewoon naa ni damay dugg ci garab rek mais léegi yaram bee tàng moo tax dugal naa ci alxuraan waaw mbokk yi ak bëgg naa encore ma indiwaat publicité fii ngeen baal ma mooy mucc ak mos ñaari téere yu Cheikh Tidiane Niang defar ak doomam bi mooy professeur Leye Yatma Niang ñoom ñoo defar ñaari téere yi mais macha allah luñ ci defar moom du taxaw waa mbokk yi mi ngi nii nag ñaari téere am na istifaar am na latif am na yeneen yi ngeen lépp lu nit bëgg ci àdduna incha allah mi ñaari téere yi jar na ay milliards mais lu ñu wax li xam-xam bu ko jox yow sa xarit jox ko xaritam loolu moo tax Yatma nee na ak papaam nee na macha allah lu ñu yor daal macha allah du jeex donc lépp looy te ñoom yàlla moo leen may loolu xol bu rafet bu yaatu boobu ñu ne lépp lu ñu yor il faut ñu bokk ak doomu aadama yi xam ni lu ñu yor ci xam-xam macha allah du jeex macha allah yàlla ko yàlla yokk yàlla dolli leen barkeel leen képp ku wax moom amin yàlla ci yàlla boole itam waaw lii moom dañ ko dupliquer pour doomu aadama yëpp fu nit nekk nag ba États-Unis ba Europe fu mën a nekk partout en Afrique bu yónnee fii après incha allah ci léegi ci ci numéro bi incha allah dina ko mën a jot partout fépp fu mu nekk parce que téere baa ngi dugg États-Unis mi ngi dugg fee Asie mi ngi dugg Europe waaw téere baa ngi nii daal am na numéro 1 am na numéro 2 lépp a ngi fii lépp loo xam ni doomu aadama ñu ngi koy jariñoo daal waaw mi ngi fii ñu ngi koy defar fii ci sabilillah waaw mbokk yi ba tey tam ma indil leen encore ay jaaro yu may defar nii jaaro yi am na jaaro yoo xam ni protection jaaro yoo xam ni pour ibbeeku jaaro yoo xam ni pour bayre ak jaaro Omarul Xaysi moom góor ñee ko moom mais attention góor ñi def leen ci attention de bu ngeen jàngee histoire Omarul Xaysi ngeen xam ni lu kéemaane la de waa kay mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw ñu ngi ci incha allah ba beneen yoon incha allah